alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammad ibni abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin aouzu billahi min alsheytaan irrajim bismillahi rahmani irrahim wala hawla wala quwata illa billah al aliyu al azim yéen mbokk yi safoo di seetaan seen télévision Kaolack TV seen mbokk Cheikh Omar Niass mooy amaan mbégte bu baax a baax di leen nuyu di leen ziar di amaan mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee fàttaliwante nekk émission boo xam ne Kaolack TV indil na leen ko seg àjjuma ci waxtu bi su 4 heures jotee jàpp 5 heures seen mbokk Cheikh Omar Niass ñëw toog ci plateau bi jàkkaarloo ak yéen ngir di fàttaliwante ak yéen ci li nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala indil te mooy lislaam waaye di fàttaliwante ak yéen ci li nga xam ne moom moo ñuy jëriñ ci suñ dund waaye di fàttaliwante ak yéen ci li nga xam ne moo ñuy jëriñ ci àllaaxira di émission boo xam ne liñ ciy def mooy dañ ciy jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo li alquran wax fa zakkir inna dhikra tanfaul muminin yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del fàttali ndax fàttali dina jëriñ jullit bi loolu tax ñu jël émission bi tuddee ko fàttali wante ndax chaque jour ma wax leen ko jullit bi kenn du ko waar dañ koy fàttali ndax xamoon na lépp waaye fàtte daj ko wala dab ko tax mu fàtte lu baree bari loo xam ne borom bi subhanahu wa taala doon nag ko digal tax mu nekk ci ay mbir yoo xam ne léeg-léeg da koy fàtte looloo waral ñu ñëw di fàttali wante ak yéen ci li nga xam ne moom lañ bokk te mooy al islaam ginnaaw bañ leen nuyoo ziyaar leen ci àjjuma ju tedd ji di ñaan suñ borom subhanahu wa taala nangul ñu te nangul leen te defal ñu yiw yi nga xam ne moom la ñu dig ci àjjuma te mooy képp koo xam ne àjjuma fekkee na la nga jàpp julli àjjuma comme nam ko digalee dana far sa bàkkaar diggante àjjuma ba àjjuma bii di ñëwaat yàlla na yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ñu ko ci barkeb alquran waaye defal ñu ko ci barkeb weer bu màgg bii nga xam ne suñ juumu tey moo nekk suñ mujjanteele àjjuma ci weeru saabaan di weer bu bari njëriñ waaye di weer bu am solo lool di ñaan borom bi subhanahu wa taala muy dem waaye fekkaat ñu ci jàmm ànd ak xéewal gu baree bari di leen ndokkeel bu baax a baax ci àjjuma ji comme ni mu leen ko waxee waaye di ndokkeel mboolem koo xam ne rek yaa ngi safoo Kaolack TV wala ngay safoo Sams TV foo mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel bu baax a baax waaye jël nuyoo boog ziar bi jox ko seexal xalifa xaaji Pape Cheikh Omar Niass mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi nekk xalifa général ak foo mën a nekk mboolem xalifa généraux yi nekk ci Sénégal yëpp mu joxal ñu ko nuyoo bi waaye nag ñu jiital ci suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane xalifa Niass mi nekk ca Léona Niassène suñ fa jógee dem ba Medina Baye fekk fa suñu maam Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass nuyu ko ziyaar ko waaye nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima Niass Baye radiallahu taala anhu noonu la ñuy def dem ba penc ma fekk fa ki nga xam ne moo fa toogal Cheikh Mouhamadul Muntaxa nuyu ko ziyaar ko ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala woyofal yan bi waaye noonu la ñuy def dem ba Tiwaawan nuyu ki nga xam ne mooy suñ maam Serigne Babacar Sy Mansour nuyu ko ziyaar ko waaye nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi yeewoo foofu ca Tiwaawan waaye tamit noonu la ñuy def dem ba Canaba dem ba Njaasaan dem ba Kuntiyu dem ba Omarien ñëpp ñu nuyu leen ziyaar leen ak laayee ni fàttewuñ leen waaye mboolem foo xam ne rek kilifa diine nga fa ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di la ndokkeel bu baax a baax di sàkku ci yéen ñaan waaye tamit di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix ak ndam ci liggéey yi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal seen maam suñ nuyoo kilifa diine yi dañuy nuyu tamit kilifa aada yi ndax ñoom it ci réew mi lañ bokk te ñoom ak kilifa diine yi kilifa aada yi ñoo ŋànk réew mi kilifa aada yi nag suñ ko waxee jiital ci ki nga xam ne mooy président de la république ñaan suñ borom defal ko tawfiix ak taysir waaye suñ ko nuyu nañ mboolem membre gouvernement bi yëpp ci njiital premier ministre am bi ak ñi nga xam ne moo nekk président assemblée ak mboolem ñoo xam ne rek ñu ngi ci gouvernement bi moo xam nga nekk ci opposition bi wala nga nekk ci pouvoir bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ndax ñoo bokk réew mi waaye nuyoo boog ziar boobu dañ koy jox ki nga xam ne tey moo fi toogal président ci réew mi di Kaolack nekk gouverneur ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye suñ ko nuyoo ziar ko danañ nuyu préfet nuyu monsieur le maire waaye nuyu mboolem notable boo xam ne rek yaa ngi yeewoo fii ci Kaolack ak li ko wër di la nuyu di la ziar bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax ci àjjuma ji di ñaan saa borom defal leen tawfiq ak taysir defal ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi safoo Kaolack TV ak foo mën a nekk fàttewuñ ñi nga xam ne ñu ngi ci seen salon toog jàkkaarloog ñun te di ñu suivre c'est àjjuma si waxtu bi jotee rek ñu jàkkaarloog seen télé di seetaan seen mbokk Cheikh Omar Niass ñu ngi lay nuyu ak foo mën a nekk moo xam nga yor sa téléphone moo xam nga yor sa télé moo xam foo mën a nekk rek di seetaan émission bi moo xam yaa ngi koy seetaanee ci Kaolack TV wala yaa ngi koy seetaanee ci Sams TV ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel yow bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun
waaye noonu la ñuy def dem ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi te tawat tëral leen fa. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala teggil leen tawat boobu noonu bañ delluwaat ci seeni sago. képp koo xam ne feebar nga yàlla teggil la feebar bi ak feebar bu mu mën a doon borom bi subhanahu wa taala mooy faj te moom mooy jëmmi faj. yàlla fajal leen seeni feebar ba ñu wér péng ba delluwaat seeni sago ci barke wa nunazzilu min alqurani ma zalimina illa xasaara. yow mu feebar foo mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala moo xam yaa ngi ci hôpitaux yi wala yaa ngi ci sa kër wala yaa ngi doxantoog feebar boo xam ne sax terewulaa tëdd waaye tamit ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala teggil la ko ndax feebar jaam la ci jaamu yàlla yi rek mu teg ko jaamu yàlla kon su ko teggee rek nga nekk ci jàmm. waaye fàttewuñ ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi te waxtu yi léeg-léeg ñi ñuy bàyyi xel di ñu seetaan ndax dañuy safoo Kaolack TV bu baax a baax waaye ñu ngi leen di bàyyi xel ñoom it bu baax a baax di leen ñaanal yàlla saa borom defal leen tawfiix ak taysiir ba foofu ñu nekk moom yàlla nekk fa seen wéttal. képp ku fa nekk ci coono yàlla woyofal coono boobu ba teggil la ko nga delluwaat ci sa njaboot. waaye comme ni ma koy ñaanee rek képp koo xam ne dangaa def njuumte ba dugg fa yàlla saa borom dimbale la ba njuumte googu nga dugal la fa bu mu la fa dugalaat. waaye képp koo xam ne dañ laa tooñ ba dugal la fa it suñ borom wéttali la nekk sa taxawu la ba nga delluwaat ci say njaboot. sama kàddu la te da ngeen koy dégg chaque jour ma koy wax dem fa taxut a bon waaye ñàkk faa dem taxut a baax ndax mbaax ci ndimbalal yàlla la bokk. kon yàlla dimbale ñu ba def ñu baax ba nga xam ne bërëb boobu daal bu fa kenn yóbbu kenn waaye bu fa kenn yéene kenn. moo tax képp ku fa nekk rek ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfiix ak taysiir ba nga delluwaat ci say njaboot. mbokk yi fàttewuñ ñi nga xam ne it ñun ak ñoom la woon ci kaw suuf te tey yàlla dogal ñu ngi ci biir suuf. ñi ma koy faral di waxee chaque jour ñun ñu nekk ci kaw suuf bés dina ñëw ñu nekk ci biir suuf ndax ñoom ñu nekk ci biir suuf ci kaw suuf lañ nekkoon di dund ci kaw suuf tey ñu ngi ci biir suuf. kon yow mi nekk ci kaw suuf bul fàtte ñi ci biir suuf day leen ñaanal ndax ñaan ngi ñu leen di ñaanal njëriñ lay doon ci ñoom ndax fu mu toll ni loolu rek lañ leen deseel. waaye ñaan gi ñu leen di ñaanal tamit ñoom noonu la ñuy wëlbatikoo di ñu ñaanal ngir ñun ñu mën a yàgg ci kaw suuf di leen ñaanal. kon yow mi nekk ci kaw suuf bul fàtte ñi ci biir suuf ndax bés dana ñëw nga dem ci biir suuf ndax minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. kon yow mi nga xam ne yaa ngi ci kaw suuf del bàyyi xel ñi ci biir suuf te bés dana ñëw nga dugg ci biir suuf ndax comme ni ma koy faral di waxee almawtu baabun wa kullu naasin daaxiluhu qul inna almawta alladi tafiru minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna illa alimul xaybi wa shahaada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. alquran moo ñu ko wax te kullu man alayha faan bépp bakkan boo xam ne rek ñam nga dund bés dana ñëw nga faatu kullu nafsin zaa'iqatul mawti loolu la ñu alquran wax. maam Cheikh Omar Khalil radiyallahu taala anhu daan na faral ne wax almawtu kaasatun taduuru bayna alwara man lam yazuq fal yawma tasrab. bés dana ñëw soo ko mosul it di nga ko mos moom dee waaye gàllaaju bañ a dee mooy bañ a juddu. képp koo xam ne bëggoo dee bul juddu waaye képp ku juddu bés dana ñëw nga dee. képp ku am bésu ngénte bés dana ñëw nga am bésu dëj. moo tax nañ leen di bàyyi xel te di ko waajal ndax lu jar a waajal la te réew mi fu ñu toll nii wala àdduna bi jaxasoo na jaxasoo goo xam ne ku yebu war ngaa delloowaat sa bopp ci borom bi subhanahu wa taala profitoo waat sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala tuubaat say bàkkaar te bàyyiwaat xel ne bés dana ñëw nga jàkkaaroog borom bi subhanahu wa taala te bés la boo xam ne kat borom bés la bu ñu war a bàyyi xel. bés la bu ñu war a bàyyi xel muy bésu dee ndax kat kenn ci ñun di ci mucc te kenn ci ñun di ci jaas ñun ñëpp danañ ci jaar te soo ci jaaree ci lay examen bi nga xam ne moom la yàlla war a def sa digganteeg yow pour mën laa jox sa résultat yi. balaa yàlla di la wax iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba nga koy xool di bég di ree tey belli da nga fexe ba góorgóorlu ba soo dajeek borom bi subhanahu wa taala doo rus. bés boobu nañ ko bàyyi xel. yawma yafirru al mar'u min axi wa ummihi wa abi wa saaxibatihi wa bani waaye li kulli imrin minhum yawma idin sa'nun yughni. ñun ñëpp su yowmal xiyaamatee suñ bopp la ñuy tal kon na nga fexe ba gën a góorgóorlu ci àdduna te gën a góorgóorlu ci lu baax balaa bés boobu di ñëw. ñoo nekk ci biir suuf ñu ngi ñaan yàlla yokk seeni xéewal képp ka ca ne waaye képp ku nekk ci li nga xam ne ay mbugal la wala lu mën a doon yàlla na yàlla teggil ko te def seeni bàmmeel mu nekk ci bàmmeelu ci dëri aljanna yi bañ koo def mu nekk ci kàmbi safara ndax ñaar yooyu rek a fi nekk imma mu nekk dër ci dër aljanna wala mu nekk kàmb ci kàmb ak safara yi yàlla na borom bi defal leen seen bàmmeel nekk ci dër aljanna yi ci barke bi yonent bi waaye ci barke weer wi. mbokk yi seen émission fàttali wante
gis ngeen ni muy doxee chaque àjjuma dinañ indi benn waxtaanee ko fàttali wante ci ñu ngi woon nag ci weeru saabaan te waxoon naa leen saabaan moo nekk weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk weer boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu fonkoon la lool ndax daan na ci góorgóorlu bu baax te daan ci yokk yitteem ngir lan dafa nekkoon weer boo xam ne ci la ñuy préparé di gàttandu gan gu màgg gi nga xam ne moo war a ñëw ci bés yu néew nekk weeru koor wax naa la rajab moo nekk weeru yàlla saabaan mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ramadaan nekk weeru xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñun ci weer wii ñu nekk di saabaan ci la ñuy préparé wu ngir mën a dugg ci ramadaan ajam yi bi passé waxoon naa la naka la ñuy préparé weeru koor soo koy préparé dafa maanaam balaa nga ciy dugg danga ko war a préparé wu ko ba pare doo ko dugg ci weeru koor waxoon naa la li ci njëkk mooy nga fexe ba am yéene gu sell ngir woor weeru yàlla bi jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala ñaareel bi nga fexe dindi mbooleem loo xam ne ay bàkkaar la ci sa digganteeg borom bi wala ci sa digganteeg morom yi ba mu set wecc pour nga mën a dugg ci koor gi ñetteel bi yéene yu mat soo ko amee ba pare da ngay am pas-pas ak dëggu pour jéem a dugg ci koor gi su ko defee nga fexe mbooleem loo xam ne ay gàkk-gàkki xol la ay feebaru xol la yoo xam ne day tere gàllankoor nit ki ba digganteem ak yàlla day am barrage bu ci dox seen digganteeg yàlla ndax képp koo xam ne da nga yor feebaru xol yi sa digganteeg yàlla am na barrage boo xam ne pour nga àgg ci yàlla day jafe waaye nag yooyu noonu nga xam ne da lay gaar ci sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala nga fexe ba mu dañ nga dindi ko ci sa digganteeg borom bi pour lan moo la mu lay gàllankoor pour yàlla nangu sa koor gi waaw tuub nag waxoon nañ leen ko tuub gu sell mooy nga fexe mboolem loo xam ne bàkkaar la rek te yaa ngi ko doon def nga génn ci ba set te doo ci delluwaat ci lu gën a gàtt ñaareel bi mooy nga fexe ñi ngay préparé koor gi nga fexe am barnaamij soo nu ma ko mën a waxee ci wolof mooy nga am programme xuraan li nelaw li zikkar li jullit dafa war a am programme bi muy jaamoo yàlla rawatina ci weeru koor ndax li tax nga war a am programme mooy weeru koor dafa nekk weer boo xam ne weeru promotion la ci weeru koor soo ko defee ci weeru koor dañ la ciy fay juróom-ñaar fukk ba juróom-ñaar téeméer ba lu soob borom bi subhanahu wa taala moo tax mu nekk weer boo xam ne dangaa war a pare pour dugg ci muy gan gu màgg gu rëy gu am solo xam ne ay ibaadaat la ci koor gi ruu gi mën ci am 100% ndax kat soo bàyyee xel wax naa leen ne doomu aadama yàlla daf koo defal juróom-ñaari bakkan la ko yàlla defal te juróom-ñaari bakkan yooyu ñett bakkan yi
day yàqal doomu aadama bi complètement dundam su toppee ñetti bakkan yooyu dundam gi yëpp day yàqu te mën na ko xalak su dee yóbbu ko safara mooy nafsun amaaratun bi suuy nafsun lawaama ak nafsun mulhima ñett nafsu yi moom la ñu alxuraan di wax ne nañ ko rey siinoo mu xalak ñu bay yàlla di wax naan faqtulu anfusakum inda baari'ikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun ba mu ñu koy wax ñett nafsu yi la wax ne nañ fexe ñu rey ko ñett nafsu yi su dee rek ñeent nafsu yi dañuy dund mooy nafsul mutmainna nafsul radiya nafsul mardiya ak nafsul kaamila su ko defee nag nga am nafsu bu mat sëkk te yooyu soo ko préparé ci sa bopp mooy waral soo duggee ci koor gi rek incha allah borom bi subhanahu wa taala mën na la defal tawfiix ba nga am koor gu jag di leneen li ñuy préparé koor gi mooy nga fexe ba am li ci njëkk mooy comme waxoon naa la ko léegi yéene gu sell goo xam ne da nga koy def ba pare di góor-góorlu maanaam di góor-góorlu ba mbooleem koo xam ne mbindeef la nga amoon ak moom problème nga fexe problème boobu dañ sa digganteeg moom nga préparé tamit ci koor gi pour lan bari looy jàng alxuraan moo tax képp koo xam ne yàlla dogal na mënoo jàng alxuraan nga fexe ci weer wii nii soo mënta jàng alxuraan tamit nga fexe télécharger ay kaamil yoo xam ne ci koor gi day nekk sa programme même su fekkente ne yow mënoo koo jàng mënoo jàng alxuraan nga am kaamil boo xam ne da nga koy télécharger chaque jour nga déglu ci benn isib wala ñaari isib di ko def ba koor gi jeex soo ko mënee jàng tamit nga préparer sa bopp pour lan wane ne koor gi kat su ñëwee weer wi weeru alxuraan la kon dañ cee war a defal anniversaire alxuraan te alxuraan ni ñu koy defalee anniversaire mooy ñu bari luñ koy jàng ndax jàng gi nga koy jàng daf ñuy def tarax yi daf ñuy yéegal ci kaw ci suñu digganteeg borom bi subhanahu wa taala beleen bi nga préparé koor gi ci ay dog ay awraad yoo xam ne ay zikkar yoo xam ne da nga koy préparé pour su koor gi ñëwee nga di ko def même su fekkente ne weer yi yow da ngaa tayaloon doo wérdu doo zikkar doo jàng alxuraan préparé sa bopp balaa koor gi di ñëw ndax su koor gi ñëwee yii ñu la wax da nga koy soxla ci koor gi pour def ko ci ndax day yokk say tiyaabo nga ut ay dog yoo xam ne moom ngay def waaw su fekkee am na ay dog yoo xam ne xam nga ko nga di ko zikkar baax na soo ko amul nga fexe ba sàlloo dog yi nga xam ne moom la ñuy jàngale te bi ci njëkk mooy nga bari looy wax astaghfirullah maanaam ci journée bi nga ut lim boo xam ne da nga naan man journée bi dinaa def lii ci lim ci astaghfirullah waaw ci koor gi ci bëccëgu koor gi ñaareel bi nga bari looy wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar nga bari loo koy wax waaw nga bari loo koy wax ci bëccëg bi utal ko lim su la neexee nga ne chaque guddi wala chaque jour ci bëccëgu koor gi dinaa def junney istixfaar junney subhanallah walhamdulillah wa la ilaha wallahu akbar junney la ilaha illallah muhammadu rasulullah ak tamit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëccëg bi nga fexe soo ci mënta am junni lum néew nga am ci juróomi téeméer saa yoo jullee waxtu soo jullee suba nga fexe ba def téeméer tusubaar nga def téeméer tàkkusaan nga def téeméer timis nga def téeméer gee nga def téeméer su bëccëg bi wala journée bi di nga am juróomi téeméer ci salaatu ala nabi su la neexee tamit nga fexe ba bëccëg bi nga def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yomb na wax naa la siixa yi ñu jullee ci yonent bi am na yu gën a gàtt waaw su la neexee nag nga jël bi nga xam ne mooy bu mag bi te mooy salaatul fatixi te mooy nga bari looy julli ci yonent bi ci allahuma salli ala sayyidina muhammadil fatixi lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim nga fexe ba def ko junni ci bëccëg bi ndax dana dimbale sa ruu gi waaye dina dimbale sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala te it day tax nga am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye day tax tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am cofeel ci yow ndax yonent bi nee na képp ku bari looy julli ci man danaa la bëgg te su ma la bëggee yàlla bëgg la te yàlla ku mu bëgg kat jéggal la ndax loolu la ñuy wax qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum zunuba wallahu ghafur rahim alquran la yàlla nee na ñun bëgg ko amul njëriñ waaye nañ bëgg kim ñu bëggloo te mooy yonent bi te lii tax ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu bari luñ koy tudd rawatina ci weeru koor ba tey li nga xam ne moom la ñuy préparé ci koor mooy nga préparé wu pour lan ay sadaxaat yoo xam ne da nga koy def ci weeru koor bi ay sarax ndax dafa bokk ci koor ay sarax
da ngay gis ne sax koor ñu baree bari léeg-léeg seen azaka yi wala seen sarax yi koor lañ koy génnee di ko def ndax macha allah dafa nekk weer woo xam ne loo ci def borom bi subhanahu wa taala nangul la ko yokkal la ci barke. moo tax koor même su fekkente ne dagg mburu la ci koor gi na nga fexe ba saraxe ko ndax tiyaabooy saraxe ci koor bokkut ak tiyaabooy saraxe ci lu dul koor rawatina sooy saraxe nga fexe ba mu nekk koo xam ne ku woor la li nga koy jox mu fexe mu dogee ko waaw te incha allah danañ ci ñëw xëy na ci biir koor gi wala ci émission yi nga xam ne danañ ko def ci biir koor gi waaw mais liñ bëgg a jàngale rek mooy yow mi nga xam ne yaa ngi pare pour woor am na noo war a wooree maanaam da nga war a pare sa bopp pour koor gi balaa muy ñëw te yii nii yëpp da nga war a pare pour def ko ci koor gi ngir borom bi subhanahu wa taala boole la ci gaa yi nga xam ne dana leen nangul seeni koor léegi nag koor toujours ni ma la koy faral di waxee ne la nekkul loo xam ne ñàkk a lekk ñàkk a naan kese la déedéet taxawaay la koor taxawaay la day laaj yow nga am taxawaay bu mat sëkk ci sa digganteeg sa bopp bu mat sëkk ci sa digganteeg sa bopp sa borom waaye bu mat sëkk ci sa digganteeg say morom ndax xam nga ne am na ci ñoo xam ne borom bi subhanahu wa taala du nangu seen koor su fekkente ne yii nii mu ngi ci ñoom am na ñoo xam ne su fekkente ne yii ñu ngi ci ñoom te dañuñ ci ba dugg ci koor gi ñooñu suñu wooree it day nekk koor goo xam ne moom xiif ak mar rek lañ ciy am waaye duñ ci am yàlla du samay wax de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale waaw mu ne yonent bi nee na man saama riyaan aw talaban li madxi nnaasi walam yabtaxi wajhillaahi waaw maanaam képp koo xam ne da ngay woor bilaa ixlaasin yow yaa ngi woor mais koor gi da nga koy def rek pour nit ñi ne ah diw de moom mu ngi woor bilaa ixlaasin maanaam amul benn sellal boo xam ne yaa ngi koy def wala yow yaa ngi woor mais yi nga xam ne dañ ne day yàqu koor yow bàyyi woo ci dara wala yi nga xam ne soo ci nekkee su yàggee mu yàq sa koor bàyyi woo ci dara yaa ngi woor te pare woo pour bàyyi seetaan ay film yu bon yi nga xam ne da nga ko daan seetaan ci bëccëg lu dul weeru koor wala yow yaa ngi woor pour bàyyi woo di toog ak ay ñoo xam ne dañuy ay jigéen yoo xam ne dañ laa xaraam wala bàyyi woo di woor di dem di toog ci bërëb boo xam ne su yàggee la nga fay def mën naa yàq sa koor wala yaa ngi woor bàyyi woo yi nga xam ne dañ la koo tere woon muy carte wala muy gumbe wala muy ay caaxaan yoo xam ne da nga koy def ci bëccëgu weeru koor yooyu bokkul ci koor moo tax da nga war a pare bàyyi loolu noonu laataa ngay dugg ci koor gi su fekkente ne mënoo koo bàyyi ba dugg ci koor gi soo wooree it soo koor gi amul njëriñ ndax alquran daf ñoo wax ne wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma waaye jaamu gi ngeen may jaamu nag day nekk loo xam ne da ngeen koy sellal ku mat sëkk jëm ci diine maanaam yàlla bëggul ñuy def dara suñu digganteek moom ngir nit ñi wax ne ñun kat li ñuy def nii dañ koy def ngir nit ñi wax ko maanaam amul njëriñ moo tax yonent bi nee na képp koo xam ne da ngaa woor ci ngistal sa koor gi amul njëriñ yàlla du ko nangu waaye képp koo xam ne da ngaa woor ngir nit ñi di la tagg naan diw kat dafa mën a woor moom kat jàmbaar la day woor lu bari moom koor jaaxalu ko su boobaa loolu nga ciy am waaw moo tax li ñuy def koor gi rawatina weeru koor buñ ci def takalluf suñ koy def dañ koy def ngir jaamu ko yàlla moo ci njëkk jaamoo ko yàlla mu leer na loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ñu koo digal comme ni ñu digalee yeneen jaamu yàlla yi waaw mu ne nag jëf joo xam ne amul ixlaas al amalu bila ixlaasin jasadin bila ruuxin maanaam jëf joo xam ne jaam bi mu ngi koy def te amul benn sellal comme jëmm joo xam ne dafa tëdd te amul ruu loolu su boobaa lu ngeen koy wooye néew mooy ku dee amul njëriñ ndax tey néew bi su tëddee amul dara lu mënal boppam ndax bariwul njëriñ néew moom amul njëriñ moo tax su doomu aadama su xasee dee balaa mbokk yi am jàmm mooy dañ koo boga boga ba yóbbu ko ci armeel yo suul ko suñ ko yóbbuwul lew na yóbbu ko Mérina wala ñu yóbbu ko Maalum wala ñu yóbbu ko Kanda balaa ñuy am jàmm mooy dañ koo suul léegi nag jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf rawate muy jaamu yàlla te amul ixlaas néew la amul njëriñ waaw sànni rek ñaareel bi mu ne la képp koo xam ne dangaa woor te mënoo bàyyi xawlu zuur maanaam ay waxu mbóosóor mënoo bàyyi saaga mënoo bàyyi jëw mënoo bàyyi fen mënoo bàyyi tappale mënoo bàyyi dóor marto mënoo bàyyi sàcc
yu sew yooyu noonu jikko yu bon yooyu nga xam ne jikko yu sew la nga jàpp ne garaawut tey su fekkente ne sax da ngaa woor te nekk sa téléphone bi di def ay arnaque di jéem a dóor nit ñi naan dafa am suukaru koor wala nangam yi ñuy def nii soo ko defee gañe nii wala gañe naa sa koor gi amul njëriñ su fekkente ne yow da ngay woor te mënoo bàyyi carte yaa ngi koor waaye yaa ngi ci xbet yaa ngi ci naar bi yaa ngi ci pari foot yaa ngi dugal ak a génnee pour jéem cee gañe xaalis jarul ngay woor bàyyil koor gi amul la njëriñ su fekkee da ngay woor te mënoo jóge ci plateau ci grand place yoo xam ne ay waxu caaxaan rek ngeen fay wax ak ay waxu tappale wala ay waxu naxasa xandang wax yoo xam ne amul benn njëriñ ci diine amul la benn njëriñ ci sa dund gi nga toog fa di ko wax su boobaa jarul ngay woor su fekkee yaa ngi woor te mënoo bàyyi jëw yaa ngi woor te yaa ngi ci deru gor ñi chaque jour yaa ngi naan diw nangam diw nangam diw nangam mu ne su boobaa yow it jarul ngay woor ndax koor day laaj nga sellal mboolem loo xam ne dafa bokk ci yow du xiif ak mar kese mais koor dafa nekk loo xam ne su fekkente ne yaa ngi woor day laaj nga bàyyi ay waxu caaxaan loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yadaa qawla zuur wala amalu bihi fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamuhu wa saraabuhu xadis la yonent bee ko wax képp koo xam ne yaa ngi woor te mënoo bàyyi ay waxu mbóosóor ak ay waxu caaxaan ki tappalee ki fen ki jëw ak ki dóor marto ki def yooyu seen concert googu képp koo xam ne yaa ngi woor te mënoo koo bàyyi mu ne sa koor gi yàlla amu ci soxla waaw fa laysa lillahi xaaja yàlla amul benn soxla ci sa koor googu noonu lu dul yow li nga ciy am mooy ñàkk xiif mooy xiif ak mar ngay am ci sa koor gi waaye du fay ak yàlla moo tax su fekkente ne yaa ngi woor defal effort caaxaan waxi mbóosóor saaga wax ju ñaaw xuloo yooyu yëpp nga bàyyi ko looloo waral soo wooree sax su nit ñëwee di wax ak yow wala di xuloo di def ay mbir nekkoon man damaa woor inni saa'imun wala nga ne ko ana saa'im man damaa woor ay caaxaan yi moom mooy loolu waaw mu ne fa sawmu laysa juu'an faqat maanaam koor nekkul xiif kese déedéet ni sa biir bi di xiifee woor sa biir bi xiif ñàkk a lekk ñàkk a naan noonu nga war a préparer la sa bët bi ci ñàkk a xool lu xaraam sa bakkan bi ci ñàkk a noyyi lu xaraam sa gémmiñ gi ak sa làmmiñ bi nga ñàkk a wax lu xaraam sa gémmiñ gi nga ñàkk cee dugal lu xaraam sa nopp yi nga ñàkk cee déglu lu xaraam sa loxo yi nga bañ cee jël lu xaraam sa tànk yi nga bañ cee dem fu xaraam ni ngay wooralee sa biir bi ak sa pëy bi noonu nga war a wooralee sa yeneen cër yi moo tax du xiif kese jikko la maanaam koor sa jikko ji lay defar ba nga xam ne yi nga waroon a bàyyi yëpp nga ba ko ay waxu caaxaan ay tappalee ki ay fen ki ay jëw yooyu yëpp nga ba ko waaw beleen bi mu ne la su fekkente ne yow yaa ngi bëgg a woor yow mi bëgg a woor ndax léegi tey ñu dugg ci koor gi moo tax yii dañ koy jàngale laataa koor gi di ñëw nga mën a préparer sa bopp bàyyi ko balaa koor gi di ñëw soo ko mënta bàyyi tamit jërul ngay woor ndax soo wooree tamit yàlla du la ko fay du samay wax yàllaa ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax lu wér la ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha beleen bi mu ne la nga fexe ba istiadaat sa bopp ci laataa koor gi di ñëw nga mën a fexe ba bàyyi li ñuy wax tooñ sa digganteeg nit ñi moo tax mag ñi doon ñu jàngal su koor ñëwee suñ umee balaa ñuy xëy suñ yéenee balaa ñuy xëy di woor nit ñi di baalante xàq baal ma xàq baal naa la yàlla nañu yàlla boole baal waaye na fekk baalante xàq googu nekk dëgg ci yow nekk dëgg ci yow ndax yonent bi nee na ñetti ñi yàlla du nangu seen koor ñetti ñi yàlla du nangu seen koor ñu ne ko kan la yaa rasulallah mu nekk ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa xotti xormaay waajuram maanaam ki nga xam ne joxut waajuram yi worma maanaam toujours yow yaa ngi ñàkk a baaxee say waajur ki nga xam ne du baaxee seen ñaari waajuram yi sa yaay su waxee nga yuuxu ko saaga ko sa papa même chose yow soo wooree koor gi du am benn njëriñ sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala yàlla soxlawul koor googu ñu ne ko ñaareelu mooy leen mu ne ñaari ñoo xam ne dañoo noonoo te noonoo gi kat dara waralu ko lu seeni bakkan ñaari ñoo xam ne dañoo meroo de duñ tuddante lu ëpp ñetti fan suñu wooree ñoom yàlla soxlawul koor googu ñetteel bi ak ki nga xam ne dafa taqoo di mooy yàlla wala di naan sàngara am na ñu ko firee noonu ci beneen riwaaya waaye képp koo xam ne dafa taqoo di mooy yàlla
kooku tamit su wooree yàlla borom bi subhanahu wa taala soxlawul koor googu. moo tax ci beneen riwaaya mu ne tamit ki nga xam ne day lekk xàq nit ñi ci lu dul teeyu bakkan, koo xam ne yow yaa ngi lekk àq nit ñi moo tax lu garaaw la lii. am na ñu bari war nañoo bàyyi xel lii, maanaam nañ moytu di lekkante suñuy xàq suñ biir te fekk ne àq gi ngay lekk ci man mooyu ma la ko te neexuma, su koor jotee nga di ko def, yaakaaruma yàlla nangu sa koor gi. waaw am na ñoo xam ne moom lekk xàq rek lañ man, waaw lekk xàq rek lañ man. moo tax nañuy moytu di lekkante suñuy àq suñ biir, ndax loolu day tax yàlla du nangu suñ koor yi. ñaareel bi moytu di meroo ak a noonoo, ndax ñaari ñu noonoo ñooñu suñu wooree yàlla du ko nangu. moo tax yow mi nga xam ne da ngaa am ak nit problème, ak problème bi lu mu mën a doon da nga fexe balaa koor gi di ñëw ngeen gisante baalante xàq. su ma la tooñee ma ñëw ne la baal ma nga baal ma te muy dëggu, ndax yàlla dimbale ñu suñ koor gi. koo tooñit nga dem baali ju ko àq tuubal ko mu baal la te yàlla tax balaa ngay dugg ci koor gi. soo ko deful sa koor gi moom soo ci duggee it da ngay pare dem ba yowmal xiyaam fekk fa habaan mansuuran. te nañ def attention mbokk yi, koor dafa nekk loo xam ne lu di jar a bàyyi xel la, ndax mbir mu danger la. danger bi fi mu nekk mooy borom bi subhanahu wa taala moo koy fayal boppam. waaw as-sawmu lii wa ana ajzi bi, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. nee na yàllaa ko wax, nee na koor man yàlla maa koy fayal sama bopp, ndax maa ko moom. koor sama yëf la, man yàlla maa koy fayal sama bopp. moo tax yii ñu la wax ne soo ko defee wala yii soo ko moytuwul ba dugg ci koor, borom bi mën naa bañ a nangu sa koor. moo tax da nga war a préparer yi nga xam ne day tax soo duggee ci koor gi doo am koor nga ba ko soo ko deful ba dugg ci koor gi tamit da ngay sonn rek. li yàlla di fay dafa war a sell, dafa war a maanaam yàlla li muy fay jàppal ne lu sévère la. moo tax koor nekkul ay caaxaan, moo tax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis, man zalama al ibada aw ixtaabahum aw qata rahim walam yatub. waaw nee na képp koo xam ne da ngay tooñ jaamu yàlla yi, képp kuy tooñ jaamu yàlla yi, wala koo xam ne noonoo ak mbañante dafa nekk ci sa digganteeg jaamu yàlla yi, wala koo xam ne day dog mbokk di xotti xormaay mbokkam yi, yow mbokk yi moom waxoo ci dara, wala koo xam ne comme ni mu ko waxee léegi du baaxee ay waajuram, mu ne yii nii képp koo xam ne yaa ngi koy def, wala ku taqoo di naan sàngara wala di mooy yàlla, yii nii képp koo xam ne yaa ngi koy def walam yatub te tuuboo, kooku yàlla soxlawul kooram gi, yàlla amul soxla ci kooram gi. moo tax su fekkente ne yaa ngi koy def na nga ko tuub. mooy waral li ñuy njëkk a wax ci koor li ñu koy njëkk a préparé mooy tuub gu sell. waaw tuub gu sell la ñuy préparé koor. moo tax guddi yi liñ ciy def mooy dañoo war di profito di def ay istixfaar di tuub di julli ci ñaar rakk tuub bàkkaar yi nga xam ne moom la ñuy def. ku ko ci man sax ci guddi yi mujj yi nii nga xam ne balaa koor gi di feeñ wala balaa koor gi di taxaw weer wi di feeñ ñu naan weer wi feeñ na, soo mënee def salaatu tasbih nga def ko ngir yàlla jéggal la sa mbooleem bàkkaar yoo xam ne defoon ko ndax salaatu tasbih lu am solo la. incha allah xëy na dinañ ko jàngale ci biir koor gi, waaw ndax lu am solo la. nga def ko laataa koor gi di ñëw, soo demee ba ci biir koor nga defaat ko. toujours damay faral di wax ne salaatu tasbih jullit bi war na fexe maanaam su ko mënta def chaque jour it chaque weer nga def ko, chaque weer nga def salaatu tasbih. waaw ndax jamono bi doy na waar de te bàkkaar yi bari na trop, trop waaw moo tax nañ fexe daal di baalante xaq, te baalante xaq gi nekk dëgg su ñun. waaw moo tax nañuy baalante xaq dindi li nga xam ne ay een laa ki mbañeel ci suñu xol yi ci digganteeg ñu nit ñi. ndeysaan léeg-léeg nga gis koo xam ne ndeysaan day jaamu yàlla man ko lool di julli di woor di naafile mais xol bi sellut, ngay gis du am dara, lu mu dugg du sotti, fu mu dem ñu dàq ko wala lu muy lijjanti du baax, ñu naan pourtant moom de jàmbaar la day jaamu yàlla dafay kii, fekk xol bee sellut. sëriñ bi day faral di wax benn aaya boo xam ne aaya bu doy waar la. nee na borom bi dafa wax ci alquran ne in ya'lamillahu ma fi qulubikum xayran yutikum xayran
waaye nee na aaya bi borom bi dafa baax moo tax amul lu bon moo tax waxu ko waaye ni mu waxee loolu maanaam li aaya bi di firi mooy képp koo xam ne yàlla xam na ci sa xol bi lu baax rek ngay am soo yéenee nit ñi jàmm ngay am soo yéenee nit ñi alal ngay am soo yéenee nit ñi lu baax rek ngay am waaye soo ko yéenewul nit ñi tamit yàlla dafa maandu waaw yàlla dafa maandu li nga yéene nit ñi rek la yàlla di dawee wala firi ko ne yéene néeg la borom a cay fanaan te dëgg li mu wax dëgg la waaw li mu wax dëgg la in ya'lamillaahu maa fi quluubikum xayran yu'tikum xayran mooy ku yéene nit ki jàmm am jàmm maanaam mooy yéene néeg la borom a cay fanaan waaye in ya'lamillaahu maa fi quluubikum sarran yu'tikum sarran moo tax nañuy yéenante jàmm te yéenante nit ñi lu baax fexe ba suñ xol yi li ci nekk ci ay kañaan ak mbañeel ak soxorante ñu dindi ko balaa ñuy dugg ci koor gi lu ko mooy suñ koor gi dañuy sonn rek te duñ ci am lu baax waaw beneen bi mooy li ñu war a préparer koor gi mooy ñu fexe ba moytu di dog ci koor gi te di ko tey parce que da ngay gis koo xam ne léeg-léeg day tàmbali koor gi 5 jours la ci am continuer man damaa sonn dara gënta garaaw loolu noonu ci dund doomu aadama bàkkaar bu ko gën a rëy wala bi ko gën a danger amut ndax su fekkente ne da ngaa dog ci biir koor te tey ko na la leer na fay gi mooy lan kafaara gi ngay def mooy da ngay woor ñaari weer yoo xam ne doo ci dog wala maanaam da nga koy toftalante nekkul da ngay woor tey bàyyi suba déedéet da ngay woor ñaari weer yoo xam ne da nga koy toftalante 60 jours ngay woor xam nga bu dee ci farata gi 30 jours la ñuy woor waaye su fekkente ne da ngaa dog ci biir koor te tey ko ñaari weer ngay fay waaw te soo reppee borom bi subhanahu wa taala mën na la cee defal ay mbugal yu sévère moo tax li ci ëpp solo mooy nañ fexe ba li nga xam ne day yàq suñ koor gi ñu yemale ko fii buñ dugg ak moom ci koor gi waaw buñ dugg ak moom ci koor gi ndax koor mbokk yi ni ma la ko waxee léegi dafa nekk loo xam ne lu am solo la gan gu màgg la gan gu rëy la gan gu bari njëriñ la gan la goo xam ne suñ xamoon li ci nekk ci ay ngëneel yi ci nekk dana jar ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee di ñaan yàlla defal ñu ko ñaari weer waaw xam naa nag ñi sant Mbay ak Siise ak cant yooyu Touré ak Sàmb ak yooyu ak Mbuub ñoom moom li ma wax du leen arrangé waaye koor gii yàlla xam ne ñaari weer lañ ko waroon a def waaw Siise moom duñ ci d'accord waaye ndax dalay leer nag gan gi ngëneel yi maanaam may yi muy indi du ko indi lu dul koor maanaam du ñëw lu ci weeru koor te yow dara leeru la ci ne koor ak ren gii ñu ngi ñaan yàlla suy paase it su déwénee mu fekkaat ñu fi loolu la ñuy ñaan yàlla koor ak ren gii ñu ngi koy séentu di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfeex ñu fekkee ko ànd ak tal ak man ak kattan ba woor ko ndax xéewal yi ci nekk yàlla defal ñu ko looloo waral suñ maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moom mi xam wala moom mi nga xam ne xam na gan gu réy gi nga xam ne am na maanaam gan gu réy gi nga xam ne yàlla defal nañu ko te muy weeru koor ca bay itam yo soo dégloo ni mu koy taggee ni muy taggee weeru koor non da ngay xam ne ñii xam nañ gan gi li ci ne te ni mu ko defee noonu la ko borom kilifa yu bari defee ndax tey da ngay gis ne koor suy ñëw su fekkente ne yow ku namoon yàlla nga da ngay gis ne sa xol bi day féex da ngay firi da ngay nekk ci jàmm da ngay yàkkamti sax koor gi bañ a gaaw a jeex ndax xéewal yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala def na ko ci koor moo tax moom ba mu koy woy dana yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madad ahlan wa shahran wa tarxiban bila adad ndeysaan dégg nga ni mu waxee koor gi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madad maanaam gan la goo xam ne yiw yi muy indaale ak madad yi suñ ko xamoon danañ ko fuuglu di ko pare te su ñëwee danañ fexe mocc suñ borom subhanahu wa taala di ko ñaan ba mu bàyyil ñu ko fi ñu def ko weer wala ñu def ko ñaari weer wala ñetti weer ndax wax naa la bari na ci ngëneel yi rek mooy weeru koor su ñëwee jaww ji ci boppam automatiquement yàlla da koy changer def ko jaww ruuxaaniya da ngay gis ne jaww ji nature bi lépp day changer
nekk loo xam ne sa dund gi wala sa ruu gi da koy soxla. ñaareel bi da ngay gis ne wërsëg yi yàlla borom bi subhanahu wa taala da koy gën a yombal comme ni ko sëriñ bi di waxee léeg-léeg am na suñ benn mag bu xorom nee na moom affaire bi da koy jaaxal ndax koor te dëgg-dëgg koor da ngay gis ne wërsëg bi day gën a yomb waaw waaye loolu day fekk mu dépendre ci jaam bi nga xam ne gëm na ko gëm na li borom bi subhanahu wa taala wax waaye soo ciy am sikki sàkk rek mën nga koo bañ a gis. koor bokk na ci ngëneel yi nga xam ne da ciy ne mooy tey lépp loo xam ne da nga ko doon def mu nekk ay naafile farata lañ la koy fay maanaam naafile yi nga daan def ci lu dul koor naafile yi farata lañ la koy fay farata bi au lieu que ñu fay la benn mais dañ lay fay fukk benn farata boo def fukk lañ lay fay jëf yi nga xam ne soo ko defee ñu fay la ci fukk dañ la ciy fay juróom-ñaar fukk ba juróom-ñaar téeméer ba lu sob borom bi subhanahu wa taala waaye lii ci weeru koor rek lañ ko mën a amee moo tax Sëriñ Tuubaa ne yaa xayra dayfin ataabil bisri wal madad yi ak mbégte mi nga xam ne day nekk ci koor rek nga koy fekk waaw même doomu aadama yi sax dañuy soppeeku ci koor da ngay gis ne dañuy changer ñi daan sol li surtout suñ mbokk jigéen ñi da ngay gis ne dañuy changer seen habillement changer seen solin waaw ñi nga xam ne daanuñ sol lu jot da ngay gis ne sax dañuy mujj wëlbatiku di sol ay abbaaya soo waxee ñu ne ci koor gi damay woor waaw wala damay sellal ñoom jàpp nañ ne koor rek la ñu war a sellal mu ne ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adat ñu ngi lay dalal di la tatagal koo xam ne nag amut fu mu yem maanaam tatagal gi ñu lay tatagal yow weeru koor amul fu mu yem foo yaakaar ne fa la yem weesu na foofu am na tàmbali ma mais amul yemukaay ndax nga ne li ci nekk te dëgg-dëgg yonent bi noonu la ko daan defee yonent bi su koor daan ñëw da ngay gis ne day gën a takkaayuwaat gën a sawar gën a nekkaat ci activité waaw gën a xërtal saxaaba yi mu gën leen a xërtal ngir ñu gën a mën a jaamu yàlla ci koor gi ndax tamit bëri ay nawaafil yoo xam ne dañ koy def ci koor gi ndax naafile yi farata lañ la koy bindal yow sa farata yi ngay def ci ginnaaw lu dul koor wóoru la ba xam yàlla nangul na la ko léegi nag naafile yi suñ jëlee fay la ko farata mën nga am yaakaar ne borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam su la nangulee su la defalee farata yooyu noonu su la ko defalee naafile yi su la ko defalee farata su boobaa mu mën a remplacer sa farata yi nga xam ne ay càggan nga ci doon def waaw mu ne lazalta dayfan kariman zairan abad makran bi xura taatin wa sadat yaa shahra rabbil karimi fii ka jaada lana bi laylatil qadri zadat fadli war raxat maanaam lim la bëgg a wax rek mooy koor nga ne li ci nekk dafa bari wax naa la ko léegi ne la li nga def ay nawaafil dañ la koy fay farata waaye koor la yàlla wax ne xaaj naa ko ñetti xaaj ñetti fukk yu njëkk yi ma def ko yërmande fukk yërmande la moo tax képp koo xam ne woor nga fukki fan yu njëkk yi jàppal ne am nga yërmande borom bi subhanahu wa taala te yàlla kat wax na ne yërmandeem dafa yaatu te yaatu gi mu yaatu mbooleem ñi nga xam ne xaj nañ ci yàlla xajal na leen ci waaye su fekkente ne woor nga fukki yooyu yërmande yàlla day wàcc sa kaw te ñun ñëpp ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ demee yowmal xiyaam amul dara lu ñu fay yaakaar lu dul yërmande yàlla ji yàlla kum yërëmul mbugal la waaye kum yërëm rek teggil la mbugal moo tax ngëneel loolu ci koor rek la ko yàlla def fukki yi mu ne soo ko wooree ma defal la yërmande te yàlla kum yërëm kat sa xel mën a dal ci koor ngay fekk mu ne la fukki yi ci digg bi njéggalal borom bi subhanahu wa ta'ala la ci koor rek nga koy fekk mu ne la soo wooree fukki fan yi ci digg bi man yàlla ma jéggal la te soo xoolee ci alquran yàlla mu ngi ñuy wax ne dañ daw jëm ci njéggalal borom bi subhanahu wa ta'ala saari'u ila maghfiratin min rabbikum dee leen daw jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala ngir mu jéggal leen léegi mu ne la soo demee te nekkul ci weeru koor mën na laa jéggal mën na laa bañ a jéggal waaye su fekkee ci weeru koor la soo wooree fukki yi ci digg bi man borom bi subhanahu wa taala ma defal la njéggal moo tax li ñuy daw jëm ci njéggal ak borom bi subhanahu wa taala li ci gën a gaaw mooy ñu fexe ba woor weeru koor bi mu ne fukki yi mujj yi njot la ci safara xeet xon mi ne naari maanaam képp koo xam ne woor nga fukki fan yi mujj yi man borom bi subhanahu wa taala ma defal la njot ci safara te yàlla kat kum yërëm jéggal la defal la njot ci safara lim lay fayee mooy aljanna
jannatin arduha ka ardi samaa'i u'iddat lil muttaqin waaw aljanna joo xam ne ñañ ko préparel mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ci koor ngay fekk ne yàlla nee na li tax ma defal leen ko li tax ma farataal leen ko ngir ngeen am ragal yàlla te ragal yàlla googu noonu suñ ko amee dañuy bokk ci ñi nga xam ne yàlla daf ñoo préparel aljanna joo xam ne jannaatu adnin tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha abada su boobaa radiyallahu anhu wa radu anhu zalika liman xasiya rabba ndax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun loolu la ñu alquran wax te ñett yi ma la wax ne ci koor rek lañ ko mën a amee mooy yërmande yàlla ak njéggalal yàlla ak njot ci safara loolu suñ ko defee yàlla daf ñuy def ñu nekk ñoo xam ne ay maanaam ay muttaqun la ñuy doon u'iddat lil muttaqin te ñooñu moom la yàlla soxla ci jaam bi ci digganteem ak koor su fekkente ne yaa ngi woor borom bi subhanahu wa taala da lay def nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla te ñi ragal yàlla ñooñu la yàlla préparel aljanna moo tax te tamit ci koor rek ngay fekk yàlla def ci bés boo xam ne nee na soo ci jaamoo yàlla ci guddi góog noonu ma nangul la ko da nga mel ni ku jaamu yàlla 83 ans ak weer wala 83 ans ak ay weer su boobaa su ma la ko nangulee lépp mooy nga jaamu yàlla ci guddi góog noonu ci guddi góog noonu guddi gi nga xam ne su la ko yàlla nangulee da ngay mel ni ku jaamu yàlla 83 ans ak ay weer ci weeru ko rek la ko yàlla def guddi googu mooy ban guddi mooy laylatul xadri yàlla na xayrun min alfi shahrin tanazalul malaayika wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr guddi googu mooy képp koo xam ne yàlla def na nga tombeek moom ci weeru koor jaamu ci yàlla yàlla nangul la ko mboolem bàkkaar bu nekkoon ci yow yàlla daf la koy dindil waaw beneen bi mooy ci weeru koor la yàlla wàccee li nga xam ne tey mooy leeral suñ dund ci àdduna waaye su yowmal xiyaamate moom lañu yaakaar mu leeral suñ digganteeg suñ borom subhanahu wa taala te mooy alquran ndax ci weeru koor kese la yàlla wàccee alquran inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzilin shahru ramadan alladi unzila fihi alquran huddan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan waaw ci weeru koor la yàlla def alquran wàcc te alquran mooy li nga xam ne mooy leeral suñ àdduna mooy leeral suñ àllaaxira te mooy loo xam ne discours la boo xam ne yàlla moo ko wàccee jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñun jullit ñi mën cee jëriñu ci zahir ak ci baatin te loolu noonu yàlla nga ko def ci weeru koor maanaam alquran wàccut ci leneen lu dul ci weeru koor moo tax ngëneel yi nga xam ne nekk na ci weeru koor Sëriñ Tuubaa nee na amul lim mënuñ koo lim lu ngëneel yi nekk ci weeru koor mënuñ koo lim moo tax gan la goo xam ne wax dëgg yàlla suy ñëw war nañ koo préparer suy ñëw war nañoo waajal suy ñëw war nañoo raxasaat yi nga xam ne dafa tilimoon war nañoo yeesalaat yi ràppoon war nañoo defaat yitte ci yi nga xam ne ndeysaan borom bi subhanahu wa taala defal nañu ko te mooy fexe ba am tuub gu sell ak yéene gu mat te sell ngir jéem a dugg ci weeru koor bi ngir borom bi subhanahu wa taala defal ñu ci tawfiix ak taysir ba lépp loo xam ne suñ ko ci defee ci ay jaamu yàlla mën ñu koo nangul ci kàttanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yow mii seetaan émission bi nga xam ne mooy fàttaliwante ñuy fàttaliwanteeg yow ci lislaam waaye di fàttaliwanteeg yow ci diine ji nga xam ne moom lañ bokk te borom bi subhanahu wa taala digal ñu ci alxuraan ne nañuy fàttali ndax dana jëriñ jullit bi ñu ngi lay fàttali ne la ñi lay fàttali ne weeru koor li ci des bareetut li ci des bareetut ay bés moo ci des su ma juumul yaakaar naa ne tey ajjuma bii su dellusee suñu fekkul ci weeru koor it su fekkul ñu nekk ci suñ premier jour dana fekk ñu nekk ci suñ deuxième jour moo tax yii ñu wax ne jullit bi war na ko pare pour dundam gi pour koor gi su ñëwee mu mën a am koor gu jag ngel la nañ ci góorgóorlu mbokk yi weer koor du caaxaan beneen bi mooy yow mi nga xam ne yaa ngi waajal pour woor xamal ne sa koor gi maanaam pour mu am njëriñ dafa am lu ko jiitu mooy il faut nga nekk koo xam ne da ngay julli ndax tey dafa am benn question bi li tax ma indi ko mooy dafa am ku ma ko laaj tey ba ma demee ci garage bi foofu doon defar suma oto bi dafa am ku ne ma
ndax nit ki mën na woor te du julli ma ne ko loolu mënta nekk maanaam ci xel logique yow mi nga xam ne da ngaa wax ne da ngay woor te doo julli maanaam luy njëriñ li après ci koor gi maanaam lan ban njëriñ nga mën a gis ci koor gi ci logique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xaddis ne buniyal islaamu ala xamsin maanaam tabax nañ lislaam ci juróomi ponk lislaam bi pour nga mën cee bokk ñu boole la ci jullit ñi juróomi sart yii ñoo la tënk pour nga mën a bokk ci lislaam ñu bàyyi ko xel juróomi sart benn boo ci bàyyi bokkatoo maanaam waxuñ la soo defee yii bàyyi yii non non benn sart boo ci bàyyi maanaam benn boo ci bàyyi bokkatoo ci lislaam considéré wuñ la jullit yaa ci boole sa bopp mënoo def bii bàyyi bii mënoo def bee bàyyi bële da ngay boole def juróom yépp wala nga boole bàyyi juróom yépp amul bii laa man di ko def bii moo ma neex ma koy def déedéet yépp ngay def wala nga bàyyi yépp ndax buniya lislaam ala xamsin shahadatu an laa ilaha illa allah li ci njëkk mooy yow il faut nga seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ko di dëgg di njëriñ ci ñun ñàkk koo jaamu di lor ci ñun ku dut borom bi subhanahu wa taala loolu moom da nga koy seede moo tax ci sufiyankee dañoo ne jullit bi su fekkee dafa juddu ci diggante ndey ak baay ñuy ay jullit su demee ba masoor war na tudd baatu seede yi am na ñu ne jaru ko waaye ci sufiyankee dañ ne la war nga tudd baatu seede yi ni nga koy tuddee mooy war nga dem ba yëg ne dëgg-dëgg man waruma jaamu wala di topp wala di yaakaar kenn ku dut jëmmi borom bi subhanahu wa taala loolu far foosu la mooy nga seede ko te gëm ko te dëggal ko gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawal yàlla te moom ci lañ mën a roy topp ko ngir mën a am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala ndax mënuñ topp yàlla lu dul dañoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul atiu llaha wa atiu rasul su fekkente ne danga ne man yàlla rek laa gëm mais gëwma yonent bi jàppale mën a goo bokk ci lislaam non non da ngay gëm yàlla gëm yonent bi na nga koo topp pour nga mën a bokk ci lislaam loolay sart bu njëkk buy tax nga mën a dugg ci lislaam moo tax ñi nga xam ne ay muwahhidun lañ ñooñ mënuñ leen a tuddee ay jullit muwahhidun yi mooy ñi nga xam ne ñoom dañ ne yàlla rek la ñuy jaamu gi ñuy jaamu yàlla amul ci fenn fu ñu koy jëlee ñoom dañuy toog màggal borom bi keñ ko bàkk ko ñoom ci yàlla rek la ñuy yem ñooñu mënuñ leen a tuddee ay jullit parce que shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñaareel bi mooy iqaamu salaati ci ponk yi la soo ko bàyyee mën a goo nekk jullit maanaam ci ponk yi la maanaam ponk la maanaam far fos da nga koo war a def mënoo ko nga bàyyi bañ a doon jullit julli iqaamu salaati la mooy da nga war a taxawal julli ba pare di ko joxe ca waxtu wa war a taxawal julli ba pare di ko joxe ca waxtu wa waaye su fekkente ne yow da nga ne jullit nga te doo julli beneen programme boo mën a def ci lislaam duñ ko reconnaître duñ la reconnaître jullit te yonent bi waxaat na ci beneen xadis ne li ñuy ràññee jullit bi ak yéeféer bi mooy bàyyi julli moo tax amul benn maanaam lislaam bi ci ëpp importance ci diggante ak jullit bi ak lislaamam mooy julli moo tax wolof sax dañ naan la jullit mooy moom mooy julli waaw jullit sax lañ lay tuddee jullit bi mooy kii julli te julli gi ngay julli ci lañ lay ràññee man laa wooyee jullit moo tax yonent yi waxaat ci beneen xadis ku ngeen gis mu taqoo di dem jàkka seedeel leen ko ne jullit la waaye ki nga xam ne dañ koo gis moom duy julli te du dem jàkk soo ko seedelee jullit am naa feq nga koo xam ne mosoo koo gis mu julli du ci kër gi du ci jàkka ji mosoo koo gis mu julli wala sax moom dafa taxaw ne man du may julli nga bëgg koo seedeel ne jullit la naa feq nga waaw iqaamu salaati mooy deuxième ponk bi
troisième ponk bi nekk weeru koor saw mu ramadaan doo ko ñëw kon yow sa koor gi pour mu jëriñ mooy il faut nga def ñaar yële soo waxee ñaar yële ba pare bàyyi bii sa koor gi du jëriñ mënoo wax ne gëm nga yàlla gëm yonent bi di ko topp ba pare na doo julli te yonent bi lim ñu mujjee digal ci alxuraan lim ñu mujjee digal ci dundam mooy assalaat wa ma malakat aymaanukum julli la ñu mujjee digal maanaam ba muy sukuraat moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa ñoo digal julli yàlla ne la nag julli du la wàcc ba keroog sa bakkan bi di rot waabud rabbaka xatta yatiyaka al yaqiin te mooy loo xam ne rek moo mën a gën a gaaw a yóbbu nit ki safara ñàkk julli ndax soo demee ci suratul mudassir borom bi subhanahu wa taala ba muy laaj gaa yi lu leen indi safara julli lañ ko wax ñàkk julli lañ ko wax maanaam kon nga gis ne soo dut julli yow sa yoonu safara moom taxaw na pour nga dem fa du samay wax de alxuraan la parce que xam nga léeg-léeg nga wax ñu yaakaar ne li ngay wax yow da nga ko wax pour sa bànneex ku dut julli yaa ngi taxaw ci yoonu bi jëm safara xam nga lu tax yàlla ba mu laajee gaa yi wala gaa yi bañ leen laajee ne leen yéen lu leen indi safara luñ ko tontu maa salakakum fii saxar ay yéen lu leen indi fii ci safara si xaalu bal nakum minal musallin ñun nekkuñu woon ay jullikat loolu lañ ko jëkk a tontu walam naku nutimul miskin wa kunna naqudu ma al qaidin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin xatta ataana al yaqin ñun daanuñ julli daanuñ joxe ñam daanuñ wax loo xam ne suñu yoon nekk na ci wala daanuñ wax ju baax nekk ci loolu rek jàpp ne looloy àdduna xatta yatiyakal yaqin ba dee dikkal ñu dee dajak suñu borom mu tàbbal ñu safara kon mënoo woor te doo julli su fekkente ne daan nga ñàkk julli ci weer yii nii na nga fexe ngay jéem a julli balaa koor gi di ñëw ñaareel bi tamit nga fexe ba soo wooree nga respecté julli yi di ko julli ci waxtu bi parce que mënoo woor ba pare di dajale julli yi di ko def en gros julli kenn du ko def en gros julli dañ koy détaillé julli en gros amut julli woo fajar julli woo tusubaar julli woo tàkkusaan julli woo timis ba dog ba gee wala nga dem bay tëdd doogu julli di ko dajale di ko def loolu taxul sa koor gi jag loolu taxul sa koor gi jag soo bëggee am koor gu jag da ngay fexe bay julli ca waxtu wa moo tax préparer sa bopp ci julli laataa koor gi di ñëw bul bàyyi ba koor gi ñëw ngay doog a julli loolu sax silwiise wut maanaam yooyu day nitu day maanaam day tax nga am sawmu riyaa yi maanaam ngistalu koor day tax nga am ngistalu koor moo tax nañ def attention bu baax ci suñ koor gi te góorgóorlu yow mi ma posé woon question bi pour mu gën a leer mënoo am koor gu jàkk lu dul da ngay julli ndax julli dafa bokk ci liy tax ñu ràññee la ci lislaam waaw yi ci des nag mooy loolu ay saraxeeg yooyu loolu ku ko man def ko waaye tamit day tax sa koor gi gën a jag te day tax nga gën a rafetal waaw lu far foos soo wooree da ngaa war a génnee sarax waaye tamit soo wooree génnee sarax lu lay gënal la lu maanaam luy ngëneel la ci yow waaw waaye ñàkk julli moom kuy woor di ko def jàppal ne sa koor gi baaxut sa koor gi baaxut kon yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir ñu ngi jëm ci koor di gan goo xam ne macha allah gan gu am solo la comme ni ko Serigne Touba waxee ñaan yàlla defal ñu tawfiix ñu àgg seeg jàmm dugg ci bismillahi rahmaani rahim am kàttan ak mat ak xel ak wërsëg ba mën koo mottali ci alhamdulilahi rabil alamin mboolem loo xam ne ay xéewal la te yàlla defal ñu ko ci biir koor gi yàlla dëppale ñu dajeek moom ca yërmande ja ca njéggal ga ca njot ga ca safara yépp yàlla defal ñu ko te lépp luñ ci jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala fulal ñu ko ci mbaaxam gi ak ci barkeem ga moom yàlla ndax lépp lu mu def ci mbaaxam ga rek njëriñ lay doon ci ñun ñeel ñu encore une fois ñu ngi ndokkeelaat mbooleem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi nga xam ne moom lañ jëm di weeru koor ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbooleem ku ci nekk ci ay xat-xat yàlla teggil la ko ba nga mën a am kàttan ak man ba mën a ak tal ba fekkee koor gi te def ko ñi nga xam ne nag daaw fekkee woon nañ ko te ren yàlla dogal fekkee wuñ ko ndax comme ni ma koy faral di waxee
fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saa wala yastaxdimun. ñun ñi fi des du suñ jàmbaar du suñ bëri pexe, ñoom ñi demet du seen yaafus du seen ñàkk fayda, waaye bés bi su jotee moom kenn du ci mucc. waaye ñun ñi ci des yàlla na yàlla defal ñu tawféex ak taysiir ba mañ koo matal. ñoom ñi dem yàlla yokk seen leer yokk seen yërmande ci seen i bàmmeel, ba lépp loo xam ne ñu ngi koy jaamu yàlla ci koor gi yàlla def ñu bokk kook ñoom ci barke yonent bi, ci barke weeru koor bi, waaye ci barke weeru saaban bi, waaye ci barke alquran mi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci weeru koor. di ndokkeelaat ñëpp di ziyaar ñëpp bu baax a baax. ñu wax ba jeexal te sant ñi nga xam ne ñoo jàpp ci émission yi ba mu jekk, di waa Rési ci njiital Baye Mor, waaye ci ak ki koy jàppale di Cheikh Abdou Khadir nekk suma technicien macha allah, di ko ñaanal yàlla yàlla defal ko kàttan ak tawféex. xam naa nag moom ku ragal koor la, waaye na nga fexe ba góorgóorlu ci koor gi waaw émission yi di gën a baax, ndax moom su wooree moom yaakaar naa ne soo refee da nga gis image bi di fuloog yooyu, waaye ndax dafa ragal xiif. waaye nag koor yàggut waaw, ay ayaaman maxduudaati la rek, ay bés la yoo xam ne dañ koy lim su yàggee mu jeex, waaye nañ ci gën a góorgóorlu. di leen ziar bu baax a baax, di ziar waa télé bi yëpp.